Adji Barby Sarr amul saral looy tàmbalee. ay complot la. bref loolu safatu la wax on passe. ay complot la. ok ma puce dégg naa la léegi ñu dem tribunal lan nga fa jëlee Adji Barby Sarr. bon j'ai été un peu déçue nag. waaw parce que je m'attendais que ñu def benn confrontation. ah mais bien sûr que di nga am déception xam naa li leen fa gars yi jiitu la xanaa mujjoo leen jouer scénario ba. mënuñu dëkk di tooñ yàlla ba pare teg si di def loo xamante ne. Adji Raby yow xaaral yow moom da ngaa doon sellal xaaral tuuti yow ci kanam laa la soxla. Barby Sarr lu tax yow jëloo exemple ci Raby Sarr moom niru woon na ma ak ku xaw a ragal yàlla tuuti sax en plus au moins ay fenam dafa àndoon ak harmonie mais yow Barby Sarr lan nga ñu mën a wax ci MC Niass mi nga xam ni wax dëgg yàlla taxawoon na Barham Niass Kumba Abdallah baayam ba ak Lat Dior Ngoné Latyr maamam. MC xam naa sama wax ci moom sax du bëri kilifa dama judd mu fekk ko mu doon kilifa fi ma dëkk mu nekk kilifa Anjinda M donc samay kilifay waajur donc sama kilifa man mi donc am na yoo bëri yoo xamante ne duma ci xuus ndax lu mu bon donc Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te sama kilifa la wallahi lazim sama kilifa la man li ma war a wax sama kilifa la man loolu daal xam naa ne mën naa ko wax sama kilifa la. d'accord Adji yab naa la lool nag waaye fii moom reconnaître naa la taalibe am nga cër ci sa kilifa te loolu def naa ñun ñëpp xam nañ ko ñun ñëpp am nañ ay sëriñ ak kilifa mais Adji yow cër bi nga jox sa kilifa ak ñi nga àndal di ko yàq lu ne loolu nan nga ko mën a seetaane ñoom daal ku wax dëgg la ñuy bañ soo ko defee rek ñu saaga la dal sa kaw wax la lu ne loolu nan nga ko mën a seetaane Adji yow tamit en tant que taalibe ñi manqué respect sa kilifa ndax yow nga toog di ko seetaan. mais li ma mën a xam daal mooy sama sëriñ la ci ñiy wax yëpp ñi nga xamante ni maa ngi ciy dégg lu nekk nag te ñu koy wax di ko jàll ay baat bëggoon na am arrêté ak lu mënti xew sama sëriñ la sama kilifa la sama général la. ok loolu moom mën naa la ko respecter te di sax ñaan nag ñi nga àndal ñu déggal la te bàyyi seen wax yu ñàkk teggin yi ñu nekkee jëmale ko ci jëmm jooju ak lu mënti am sax nag xanaa ngeen rusee ko bàyyam jooju di Barham Niass rusee ko maamam jooju di Lat Dior Ngoné Latyr mais Adji pour la première fois quasiment ci histoire u jigéen en tout cas depuis bi féminisme amee mën nañ ni yow yaay premier cas wu jigéen bu am tolof ay féministes wala défendre taxaw carrément ne yow mii da ngay paccal forox loolu lan nga ci xam. c'est soi-disant féministe ou du l'islam wallahi lazim bés bu procès bi amee ba dëgg bi génn képp ku taxaw ne justice dañ doon xaar wallahi lazim. Adji kay daa wóolu boppam rek kali moom boppam nag fi mu nekk nii moo rey gaynde gi vraiment ñun suñu amul woon Barby Sarr fan lañ jëm nee na féministes yi lay menacé nii. féministes yi ñi taxaw ñi waxoon ñëpp ne ay complot la wallahi lazim dossier bi bu paree ku fi taxaw na justice bu Adji Sarr kaso ba nga jëm. Adji yaakaar nga am dëgg kon waaw nit bokk parce que nee nga am na loo téye di nga téye dégg naa bombe atomique la de. Kali soo bëggee dégg kii pétard sax yoru ko te féministes yi yéen tamit dégg ngeen nee na ku fi taxaw naan justice bu Adji Sarr kaso ba nga jëm cey Adji Sarr toute puissante xanaa yaa moom justice nag léegi en tout cas ñu bëri nee nañ ay puub moom yow yaa leen ci doy sa gémmiñ gi daa dem bay xeeñ ay neefare ndax duul yu metti ngeen baal ma nag du samay kàddu waxuma de damay jottali dong. ku taxaw ne loolu kaso ba nga jëm. ah Adji bu nekkee ñiy wax loolu yëpp nga nar a dugal ci kaso ba ñi nga nar a tëj dinañ bëri de cey madame la procureure xaw ma juge wala yow yaay dame justice bi may dégg boo te et puis sax mënoo ñëw ci diggu penc bi puuf fi say puub yu dijj ba noppi ne bu fi kenn ne dafa xeeñ Adji moom moo fi kenn yow moom xam naa ne nga am li nga bëgg du yomb de. j'étais un peu déçu parce que vous êtes déçu voilà. ah waa dégg nga journaliste boobu sax nee na da ngay duul ngeen baalati ma du samay kàddu damay jottali dong. non mais damay wax journaliste bu jéem wax dinaa la porter plainte. cey plainte Adji Sarr journaliste yi mooy fi leen bokk xam naa ni ñi nga nar a plainte dinañ bëri en tout cas say duul moom xëy na ñëpp te ñëpp nee nañ xasaw na. Adji Sarr ana bii am na ñu wax ni Sonko dala laaj. mais par contre j'ai jamais dit que dama ëmb donc. je vois pas le pourquoi. ah Adji non kii moom du yow. Adji mosoo wax da ngaa ëmb. kon jour bi xanaa da ngaa doon lépp. jour boobu noonu la sama patron yëg ne man dama ëmb. jour boobu la sa patron xam ne yow da ngaa ëmb. ak li ci topp yëpp. ñoom coca ak café test de grossesse et tout ah Adji moo ngi bëgg xasaw de tuumaal nga fi neexati ne moom moo la ne nga yàq ëmb bi comme ça kenn bañ a xam. oui moo ma ne Adji daf ma wax ne dafa ëmb juste pour génn et bañ ñu demee capitaine Touré sax mënoon na ko leeral bu baaxoon moom bu nee woon naa ko ëmb ma dara jotuma c'était juste pour un prétexte pour sortir si kanamu Ndeye Khady. maanaam da ngaa puub puub bu tooy xepp. c'était juste pour un prétexte pour sortir. pàccal forox quoi pour être plus propre. c'était juste pour un prétexte pour sortir. nee na c'était juste un prétexte pour sortir. c'était juste pour un prétexte pour sortir. te suñ tubaab bi. procès je dis au procès man xaw ma soo ne man dafa war Adji amul COP sax mais yow da ngay làq ngeew de.
Adji kay daf ñoo yàpp amoo sax COP transformé wu fi nekk fi nii tubaab ci mbilim lacc li may wax rek yow mën ngaa jaxase sombi ak daxin bu tooy xepp gëmloo nit ñi que ni lii ceebu yàpp ginaar la tey Adji Barby Sarr ay boo xamoon askan bi nga amal affaire di nga xam ni suñu bopp yi ndox kese nekk ci de en tout cas xamal ni dinañ la topp ba fin Adji jour bi ñu lay bàyyi mooy jour bi ngay toog tuub sukk jéggalu jébbalu Adji président Sonko daf laa yërëm te daf ñuy woo ci ñu xam que ni yow victime nga mais Adji dañoo bëgg nga xam benn mbir borom daraja bu mu mënti doon ak lu mu la mënti dikk xamal que ni ñun la Sénégal ñoo ko jox daraja jooju mu yor ak loolu mu la dikk maanaam nga jege askan bi moo ëpp avantage ci yow nga yaakaar keneen soo ko mënul tamit xamal que ni lépp luñ la mënti jox lu jóge ci suuf na la leer ni ci suuf lay des Adji kenn mënu laa jox loo yóbbaale àllaaxira lépp lu sa waay am nag sa borom moo ko ëppale Adji dellu ginnaaw weesoogul ba tey ñun waratuñu nangu ñu lay manipuler ngay génn diñu jéem merloo ñuy tombe ci biir piège boobu moo tax lu mu metti metti dinañ fexe ba retaan ci situation bi mën a féexal suñu xol yi en tout cas li leer mooy bëggatuñu kenn ku loru ci mbir yi ba ci yow mii Adji moo tax ma lay ñaanal gudd fan ak wér nga xam ni au moins boo tuubul dinañ mën di continuer di la jàppee kaañ. MC Niass man ça fait presque 6 mois bi ma xamee existence am ça fait presque 6 mois bi mu ma waxee li nga xam ne mooy xalaatam ne ma if dinañu gisee loolu foofu laay yem donc du koo xam ne dafa xëy rek tey ni bëccëg dugg ci dossier bi li ma naqade rek mooy lu tax mu xaar ba tey rek ma naqade ci yëf yi mais li mu wax kenn mënu ko dindi parce que li mu wax pour yi mu joxe éléments yi mu joxe bu ñu amulee éléments yëpp amoon nañu éléments yu bëri ci li mu wax mais dafa fekk tey dañu toll foo xam ne il faut savoir sortir d'une crise man sama rôle du dénoncer wax déedéet dama toll foo xam ne dama war a bokk ci ñoo xam ne dañuy defar ci réew mi dañuy fexe fitna ñu fexe ba fay dama am responsabilité bu rëy parce que bu fekkee ne am na ay nit ñoo xam ne guddi ak bëccëg ñu ngi xëy di la ñaanal ay guddi ak bëccëg duñu tëdd lu dul ñu seet ndax yaa ngi si jàmm réew moomu boo amee ay nit ñu mel noonu ci réew moomu da ngay fexe ba réew moomu naka la mën a am jàmm ngay dox ca loolu mooy tey man sama taxawaay xam nañ ni après addina bi beneen addina mooy taxawaat te balaa ñoo dem ci boobu il faut ñu atte ñu mën nañu am ay dof yu bari suñuy biir bi ñun la grande majorité nañ jël suñu xel ñu utiliser ko ndax Sénégal loolu la soxla ajaraab yi utiliser nañ ko def loolu nañ ko li mu xamut nee nañ ko da ngay porter plainte nga wax ni après ñu ne kii rek Ousmane Sonko ci kaso yi la jox wax ci jeex mu dugg ci yëf yi ëpp mais nag n'est pas blanche toute blanche comme neige parce que bu fekkee ni booba ak léegi nen dama yaakaar ni dem procès ku ma wax lépp luy dëkk wala boog moom wax na ak ay nit wax leen liy dëkk ñu mel ni MC Niass wala ñeneen ak ñeneen parce que am na yu bëri yoo xam ne xam nañ ko ci mais duñ ko ci wax na arrêté xale jigéen bu teg gi lu ñàkk kilifa googu nga xam ne moo koy manipuler mu di ko continuer di ko manipuler parce que Adji Barby Sarr waxoon naa ko te dama koy waxaat gis nga ki nga xam ne nee na moom moo lay dimbali moom mooy tey sa yaay moom moo lay coaché mu jaral ko mu évincé ñoom Françoise Hélène Gaye ak sa yeneen bàjjee yi kooku mën lu yóbbu fenn kooku amul dara li mu la mën a jox te nag balaa nga kaa xam ñu dem bàcce kanam yow am nga possibilité nga arrêté tout ça yow rek yaa ko mën a arrêté Adji Barby Sarr laay waxal lii yow rek yaa ko mën a arrêté ci bu muy gaaw parce que boo ko arrêté wala ci bu muy gaaw la balle va se retourner sa kaw la jëm te du ñii nga xam ne ñoo lay ngémb tey du ñii nga xam ne ñoo la wër tey ñoo ko mën a arrêté parce que dañuy toll foo xam ne li soosee di wax fankum la su la leen jàmbaroo kenn ku ne di tëb a fecc pour sa bopp mooy am ñu ñaan yàlla bañ la gumbaloo ba nu yegg ca lool. À bon entendeur, salut.